asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay te naan la dalal ak jàmm ci man la kan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadiisu Buxaari ak Muslim ni jëf joo gis ci yéeneem lañ koy àttee yéene moom la ñuy fay ba tax na boo gisee nit génn dëkkam dem beneen dëkk lu ci mel ni hijra bu dee yàlla ak yonanteem a ko tax a def payu yàlla ak yonanteem lay am mbaa takk soxna. yéene ba lañ koy fayee jëfam bu dee alalu àdduna moo ko tax a jóg payu alalu àdduna lay am kon yéene lu am solo la mu dolli si sallallahu alayhi wa sallam daal di ñu ne ala inna fil jasadi mudra isa saluxal jasadi kullu wa isa fasadal jasadu kullu dafa am benn cër ci doomu aadama boo xamante ne moom su baaxee sa yeneen cër yëppay baax waaye su dëngee sa yeneen cër yëppay dëng loolu nag mi ngi nekk ci doomu aadama moo ngi nekk ci dënnam muy xol bi bu ñu nee xol bi rek du xol bi nekk sa dënn di nga ci deret di def tëf-tëf xol bi yëg-yëg la nga xamante ne yow boo nekkee sax di def lu jubati da ngay yëg ci sa xol ni daal li ngay def jubul nekkoo ci yoon danga koy yëg xol boobu di la yedd xol boobu di am lu muy ressentir nit yi si biti ñu la wër duñ ko gis waaye yow yaa ngi koy yëg moom da lay yedd ni yow yaa ngi ci njuumte moom day wax ak yow danga koy yëg tamit sooy def lu baax sooy def lu la war sooy def lu jub sa xol day neex danga koy yëg sa xel day dal danga koy sentir sa biir boobu xol la boobu xal bi la ñuy wax si boobu xol lañu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yeddee bëri na ay nit yoo xamante ne ñoo ngi dox seeni kàddu day rafet lu baax rek la ñuy wax seen colin yiw na méngoo naag jàngale yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla subhaanahu wa taala bëgg na ko ñoom daal soo leen gisee seeni jëf ak seeni wax rek da nga naan gongo macha allah ba nga xamante ne tey jii suñu dee woon ci jëf jooju da nga naan ñii daal jënd nañ seen àjjana daal ndax baax waaye dafa am problème dafa am luy ñuul ci soow mi si jamono jii ñu ne jamono jii nii ñuy dund jamonoy wor jamonoy wax lu dul dëgg nguuru seytaane eeru dajjaal ñuy gis fitna yi di fëlee fu ne jamonoy njaxasoo média yi di ñu jaxase di ñu lëndëmal di ñu réeral ci ay mbir ni ñuy jàngee suñu diine réer fu ñuy wutee suñu xam-xam baaxul ni ñuy doxalee si suñu biir jubadi loolu ñu ngi dund jamono ju lëndëm jamono ju naqaree mucc seytaane bari doole loolu jël suñuy ndaw jël suñuy góor jël suñuy jigéen booy def lu baax mu ñaawal ko booy def lu bon mu daal di koy rafetal li baaxoon bon ci bëtu nit ñi li bonoon baax ci bëtu nit ñi waaye li ci gën a yées mooy seytaane day dem ci nit yu baax yi nit yi nga xamante ne ñoo ngi pratiquer seen diine ñoo ngi ŋànk seen diine ñoo ngi tëye ci seen diine dalay fekk ngay góorgóorlu ci sa diine mu ne la xoolal lii del sol yëre yu baax solal say basin del sol yëre yu fës yow xanaa xooloo sa bopp yow sooy wax nit ñi dañ lay déglu yow nitu xam-xam nga loo wax nit ñi dañuy d'accord del wax yu garaaw ci diine bi ngir nga am buzz del wax luy choqué maa mu ne la nit yaa ngi lay xool rafetalal sa julli bi gën a la sëgg nit yaa ngi lay xool defaraatal sa julli bi mu gën a rafet bu dee góor nga mu ne la yow sa yëre bi looy cëkkal grand boubou bi na buubu yow kilifa nga borom xam-xam nga sa yëre dafa war a jot na grand boubou bi buubu bu dee jigéen nga sa yéene nekkoon muuru ngir sa borom mu ne la yii yow moom sa hijab bi dafa triste yow xanaa gisoo hijab fashion yi ci réseaux sociaux yi yow xanaa gisoo ni mën nga nekk muuru ba pare taaral sa hijab bi def ko fashion maanaam seytaane li muy def ci jamono ji mooy day lay fekk nga yoroon yéene bu set wecc mu attaqué sa xol sa biir xol fa yéene ba ne fa la lay songee du la may dara fekk sa jëf ju baax jëf ju noble jëf ju yiw daal di la koy yàq cokkatee ko yàq ko ba yéene ba yàqu julli ba nga doon julli ngir sa boroom julli mu yàq ko ba yow yaa ngi julli ngir nit ñi yow nga doon nekk nit ku yiw nit koo xam ne da ngay wax te yàlla rek tax di tasaare xam-xam gi mu dem ba yàq sa yéene ba yow sa yéene nekk siiw nga nekku nit koo xam ne da nga doon muuru ngir sa boroom mu jël muuraay ba def ko fashion jël muuraay ba def ko yëfi àdduna day yàq jëf surtout jamono yi ñu toll fii ñu toll nii nga xamante ne bon a gën a yomb baax dafay sawar a yàq jëf ju baax te Allah subhaanahu wa taala moo ñu gën a jege suñuy buumu xol bu dee da ngay jëf ji nga jëf laxasoo naag yéene gu rafet di nga am payu yàlla ci jëf jooju nga jëf waaye bu dee leneen la laxasoo bu dee yéene ba setul la nga def du la jariñ dara bu dee yëfi àdduna la
du la jariñ lenn lu dul fi àdduna. Iblis day naxe, Iblis day yàq jëf, moo ko waataloon boroomam. ndaxte bi ko yàlla subhaanahu wa taala ne tey jii nga bokk ci tooñkat yi ndax su jotaloo aadama te déggoo sama ndigal, daf ko tontu ni moom Iblis ak sañam dafa tontu ni naa leen xaar ca yoon bu jub ba, maa ngi leen di xaar ca yoon bu baax ba. yow mii di déglu, yow Abdallah, yow Amatullah, maa xam nga yoon bu baax bi mooy yoon bi ñuy ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu gindi ñu, mu teg ñu ci bu la ci kenn nax, mooy yoonu alxuraan ak sunna. foofu la Iblis waatal ni boroomam ma ngi la fay xaar, foofu la lu tëkkoo nii na ma ngi la fay xaar, dana la réeral, dana la jaxase, dina tas sa yaakaar. fa la lay jëfloo gëmloo leen yaa ngi ci lu baax, yaa ngi ci lu jub, waaye jëmewu la fenn fu dul lakk ma. nee na dinaa leen def lii boyal lakk mi. mbokk mi, looy defati nang ci sentir yàlla, del def te yàlla rek tax. loo sentirul yàlla bu ci sax sonn, toogal ba sa yéene set nga door a dellu si. ni ngay yeddee sa xel, dee ko yeddee sa xol, di ko segg, di segg sa yëg-yëg, di purifier sa xol. soo jàppee ne sa xol dafa rafet, sa xol dafa set, te say jëf méngul ak loolu, seetaatal sa bopp, yeetaatal sa bopp, ndax gis nga xol bu baaxee sa lépp day baax. yàlla nañu yàlla may ay xol yu jub, niye yu sell, te muccal ñu ci seytaane ba du yàq suñuy jëf. soo seetaanee vidéo bi ba pare, partagé ko ak say xarit ak say ànd jaam ngeen ñu mën ci jariñu. jaa ngeen jëf. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kan, di leen jox dig daje ci beneen vidéo. nekk leen ci jàmm. asalaamaaleykum.